بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام bokki jullit yi ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal bokk yi tombub tey bi dafa jëm rek ci njariñ li nga xam ne diisoo ak waxtaan wala boog waxtaan ci jëmmi boppam am na ko solo ci diggante nit ñi waaye rawatina ci jullit ñi diisoo nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yonenteb xeetul islaam di yonenteb nit ñépp wala mbindeef yépp li muy doon ab yonent daf daan diisoo ak ay saxaabaam ànd ak no loolu lépp moom maxsuum la maxsuum mooy koo xam ne musal nañ ko ci def ay njuumte moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teewut daf daan waxtaan ak ay saxaabaam ci lenn ci mbir yi nga xam ne xel lay laaj ak expérience ba tax na lenn ci saxaaba yi léeg-léeg su yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mosaan waxaan mbir dañu koy laaj ndax waxyu la waxyu mooy lu ko suñ boroom xamal ndax moom wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha moom lu mu wax rek du wax loo xam ne da koy teg ci bànneexu bakkanam bu ñu ko laajee ndax wax yi la bu ne waaw lañu cay teg mooy sami'na wa ata'na bu ñu ko laajee ndax sa xalaat la rek ndax yonent bi nit la sallallahu alayhi wa sallam bu ne sama xalaat la ñu ne ko ah kon de gisee woon nañ ko nii wala déggee woon nañ ko nii wala boog bu ñu ko defee woon nii moo gën loolu daan na dox ci digganteem ak saxaabaam yu tedd yooyu te loolu dafay tegtale màgg gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màgg waaye dafay tegtale it ne ndekete nit matut dafa war di diisoo ginnaaw yonent bi nga xam ne musal nañ ko ci ay njuumte moom mooy diisoo ci mbir kon nitu kese moom mët ta wax kon diisoo ndekete lu ama am solo la bokk na ci principe yi nga xam ne nag ci la doomu aadama di avancer ci bépp xeetu yokkute boo xam ne ñeel na ko moom diisoo naka noonu tamit bépp xeet wala wépp aw askan wu man di doon ci diisoo maanaam ci waxtaan ci lañ mën a yokkoo ci seeni mbir kon waxtaan mbir mu munta ñàkk la danaa ñëw nag ci lees war a waxtaane ak lu ñu wërta waxtaane ak loo xam ne ay loi la yu ñu tër ba noppi ñu war koo wéyal ndax lu ñu war a waxtaane waat la ginnaaw bi waaw wala déet su ko defee nag bu loolu lépp amee diisoo ci jëmmi boppam mooy mbir moo xam ne mënut a ñàkk ci dundu doomu aadama ndax ku dul diisoo doo jug ci ay njuumte moo tax yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne ko bu fekkoon dangaa nekk koo xam ne dangaa xat ab dënn maanaam yaatuwoo dënn kon gaañi duñu la wër kon da ngay jéggale tey jëlale waaye tey diisoo ci say biir fa'fu anhum wastaghfir lahum waaye wa shawirhum fil amr da ngay diisoo ak ñoom ci mbir yi
soo diisoo ba noppi nag fa ida azamta maanaam boo jëlee décision ci mbir nag ba noppi boo diisoo ba jël décision nag fa tawakkal ala allah na nga wakkilu ci yàlla bàyyeeg yàlla la ca des yàlla mi aji mottali ji mottalil ko boppam mu waxaat ko ne mu taggaat gaa ñi nga xam ne dañuy taxawal julli waaye di diisoo ci seeni mbir waaye la leen yàlla wërsëgal ñu koy dépassé ci yoonu yàlla yàlla tagg na leen wa aqaamu salata wa amruhum shura baynahum maanaam diisoo lu am solo di diisoo ci mbir bu fekkente ne dañu laa jiital ci barab nga séq kook ay nit man nga leen a jiitu de waaye man nga leen a bañ a ëppum xel tamit man nga leen a jiitu waaye man nga leen a bañ a raw tamit ci xam-xam ndax nit yàgg naa jiite ku ko raw nit yàgg naa jiite ku ko ëppum xel nit yàgg naa jiite ku ko ëpp alal njiit moom yàlla mooy tànn nit ne mooy jiite nangam masalan kenn ku nekk sa kër yàllaa la fa tànn jiital la fa nga jiite njaboot ga kon la nga leen di jiite yilif leen lool waaye teewut lenn ci mbir yi nag mu concerné njaboot gi léeg-léeg dee ci waxtaan ak ñoom ndax jekki-jekki rek def dara mën naa indi réeroo ci diggante aw nit te réeroo fu mu am léeg-léeg mën naa indi ak ñàkk déggoo te ñàkk déggoo mën naa waral ak juyoo ci diggante mbooloo mu mën di doon naka noonu bu ñu la dénkee entreprise wala barabu liggéeyukaay bu mu mën di doon léeg-léeg ña nga jiite nga leen ni consulter ci yenn mbir yi loola lu munta ñàkk la ndax dana tax yow mi leen jiite sax nga xam fi ngay teg sa tànk boo gisee dictature mata moytu dictature mooy loo xam ne amul waxtaan maanaam li ma bëgg la ñuy def ni ma ko bëggee lañ koy defe waaye question bi mooy ndax li nga bëgg baax na ndax li nga bëgg baax na ndax nit bu ñu ko joxee sañ-sañ yépp ne ko yaa ko amee lu la neex def mën naa ndax ak niteem mën na ko yóbbu ci mu bëgg lu baaxul mu bëgg ab safaan kon kooku su dul waxtaan rek jafe-jafe day daal di judd ci digganteeg ñam jiite su ko defee nag mooy waral ngay gis tàmbale ko ci biir kër ya góor ñiy tàqalikook seeni soxna ñii di tàqalikook seeni doom bu dee ca barabu liggéeyukaay ya nit nekk fi barab ba yàgg ak ñàkk waxtaan mën naa jur mu jóge fa naka noonu tamit am mbooloo mu dara lëkkale ñàkk waxtaan mën naa tax mbooloo ma di ronk ko benn par benn ba far mujj la leen boole woon wala la ñu séqoon mu war a taxaw daal di far mujj naax saay kon diisoo lu munta ñàkk la diisoo lu am njariñ la lu am solo la su ko defee nag ñu xam ne cosaan la loo xam ne yàllaa ko digal ko jullit ñëpp waaye digal ko nit ñëpp tamit mu nekk organisation boo xam ne ci phénomène politique lu ci munta ñàkk la maanaam diisoo buy waxtaan ñenn ñi di ko tuddee dialogue mooy toog ci taabal waxtaan waaye mbokk yi suñu jëlee solo diisoo soosu ba noppi nag danañu yóbbu ñu waxtaane lan lañ war a diisoo ci lan dafa am ay tomb yoo xam ne bu dee ci diine l'islam amul luñ cey diisoo ndax yàlla daf ko tereete ba noppi wax ca lam cay wax mu féete boor bu dee ci suñu luwaay adduna yi ñu tër ba noppi gannaaw tër nañ ko ba noppi lenn lu ci nekk am na lu koy atte am na ñu koy atte am na barab buñ koy attee jàpp naa ne lees ca war a waxtaan lu dul yóbbu ko fañ koy attee ñu atte ko njariñ la du bari te mbir buñ ko xasee nos ba tënku ko ci ay loi jaar ca luwaaya mooy li ci ëpp doole loolu nag dana ma yóbbu ba ma dugg ci li ñuy wax dialogue te suñu njiit yi ñuy faral di am léeg-léeg yomb ci seeni làmmiñ ñu di ko tudd te lañuy bëgg ñu di ca dialogue weesuwul ay loi yoo xam ne
teg nañ ko fi ba tëral ko ba noppi nga xam ne dara des ca nag lu dul ñu appliquer loi yooya bokk yi ak kër waxuma laa kom réew ay règlement moo koy yor boo yoree sa kër te tëraloo fa benn règlement bu jaar yoon lu dul ne rek lu waay neex def lu waay neex wax fu waay neex dem waxtu wu waay neex génn waxtu wu waay neex dugg bu yàggee léegi tey nga am ci sa kër loo naqari ab dëkk itam bu fekkente ne tëraluñ fa benn loi lu dul ne fu waay neex sotti mbalit fu waay neex gas fu waay neex def leneen ak leneen lu ko neex bu yàggee léegi waa dëkk ba am ci seen dëkk ba lu leen naqari naka noonu tamit am réew su fekkente ne dañu ko bàyyi noonu tëraluñ ko ci yenn ay règlement lu dul ne rek lu waay neex def bu neexee nit mu rey nit bu neexee nit mu nangu alali nit bu neexee nit mu def leneen ak leneen lu ko soob su boobaa loolu bu amee dana dem ba mujj réew moomu kenn dootu xam lu muy nuru moo tax ay règlement ak ay loi munta ñàkk yàlla bi muy wax diisoo dafa tëral ay règlement ba noppi soo ko wax ne nag na ngeen di diisoo ci li ci des li nga xam ne nag xel mu rafet moo koy mottali ñu diisoo ca waaye am na ci loo xam ne moom daa leer nañ ci suñu bopp moo xam ci wàllu diine la alxuraan leeral ko muy benn wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallama leeral ko muy ñaar wala borom xam-xam yi ñëpp nangu seenub xam-xam nga xam ne mën nañoo def li ñuy tuddee ijtihaad mooy masala moo xam ne ñoom seen xam gisuñu ca alxuraan wax ci wala gisuñu ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ca ñu dajaloo ci seen xam-xam yu sell ya te tedd daal di cay génne ab at loolu mooy ijtihaad su loolu amut nag bokk yi nanu xam ne jafe-jafe day daal di judd moo tax lii kilifa réew mi di wax ne dialogue moom dafa am lu ñu war a dialogue am loo xam ne nag ay règlement la kenn waru caa dialogue lu ñu teg ba noppi la kenn waru caa dellusiwaat sax nag di ca wax ay wax ndax comme mbooloo mi maasee nañ ci dëppoo wax dëgg yàlla di wàññikuwaat di yóbbuwaat mbooloo mi foo xam ne weesu woon nañ ko bu yàgg loolu dafay indi tardement te la tax nag mu wax ko moom moo ko xam xëy na waaye luñ teg ci ay règlement ba mu leer moom jàpp naa ne jërëtul nag di ca delluwaat ginnaaw banaan nañ ca woote ay waxtaan wala yu ko nuru kon mbokk yi ñu xam ne diisoo lu am njariñ la lu am solo la lu mat a bàyyi xel la lu mat di def la waaye nag diisoo goo gis ay règlement daf koo war a jiitu lan moo tax ay règlement war a jiitu loola boo demee delloo ci alquran suñ borom di wax naan atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum maanaam da ngay gis ne suñ borom foofu dafa jiital ay loi ndax yàlla moom lim tër ci àdduna ci ay règlement la ko teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko doon jottali ni mu ko doon jottalee lépp ci ay règlement la tegu waaye nag bu ñu demee ba jaaxle nañu dellu ci ulil amr nag tey mën naa doon ay attekat mën naa doon kilifa diine mën naa doon chef de quartier mën naa doon keneen ak keneen ak keneen ulil amr mooy koo xam ne am na mbooloo mu takk moo xam ne lu mu wax danañ ko dégg te it danañ ca bàyyi xel danañ fas yéenee def la mu wax kooku ulil amr la masalan kiñ ne ab attekat la bu xasee jël dogal ci mbir nga xam ne saytu na ko ba càmbar ko xool ci aqullahi taala ba dogal ko ba noppi kooku lam ca jël taxawaay ba mu ca amee ulil amr lay mën a tudd ndax lii ñëpp waroon a taxawee def ko alliwoom akum xelam akum ragal yàllaam yegg ca ñu mën ko koo jox ba mën koo taxaw kooku ulil amr lay tudd ca loola kon ginnaaw suñ boroom buy wax diisoo ba noppi diisoo ga da caa war a jiitu ñu fexe nag ba mbir yi ñu teg ko ci ay règlement ñàkk tegu ci règlement moom fala musiba bu àdduna tàmbalee dañuy wax ne ak kër bu tegul ci règlement du kër
boo gisee àll bi li tax ña fa nekk ku man sa morom duma amuñu yenn lu wàllu yu leen tënk ñaa ne ci àll ba muy rabi àll yi ne ci àll bi ku jekk sa morom duma daal di jëfandikoo amuñu ay luwaa lu leen tënk lan moo tax nag ñun ñu mën a toog fii ne ci jàmm boo jógee dem fa nga bëgg a dem yegg dem fa ci jàmm dafa am lu tax da am ay luwaa yoo xam ne ñun ñëpp maasee nañ ci tënku muy lan ku faat bakkan ci lislaam dañ laa war a faat bu dee ci yeneen atte yi am na ay daan yu la ci war a fekk léegi nag nga xool sa digganteeg daan yooya ak sa digganteeg jël bakkanub jàmbur lan moo gën a sedd ci yow nga daal di def sa atte su boobaa fañ dëkk bu dee kër la day am jàmm bu dee ab dëkk la day am jàmm bu dee am réew la day am jàmm mboolem réew moo gis amul jàmm rek dañoo duxut ci ay loi duxuñu ci ay charte duxuñu ci dara xanaa lu dul lu waay neex def lu waay neex wax te loolu nag bu ñu jëfandikoo lu waay yi ba noppi nag dañoo war a dellu siwaat nag di waxtaan ndax waxtaan dafa mën a jur lu bare ba jeexale foofu bokk na ca day waral ak cofeel gu dox ci diggante way waxtaan yi maanaam ñiy waxtaan cofeel day dox ci seen diggante dañuy soppante danañu bëggante danañu wóolante danañu doylonte tamit ci mbir yu bare dana taxit maanaam ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom da nga maasee nekk ci jàmm waaye bu waxtaan dut am rek réeroo day daal di tàbbi ak luwaa yi lu mu bari règlement yi lu mu bari war nañ di waxtaan ndax danañu dimbali ci toogin yi ci kër gi danañu dimbali toogin yi ci quartier yi waaye danañu dimbali ci toogin yi ci réew mi kon loolu mënta ñàkk kon nañuy waxtaan waaye nag nañu jiital luwaa yi ba noppi soog a dugg ci ay waxtaan nag kon ñu taxawal foofu di ñaan yàlla nañu yàlla defal ak dégg ak topp yàlla saxal ñu ci njub yàlla barkeel suñu dund barkeel dundug jullit ñépp yaxfirullahu lana wa lakum wa li jami'il bashakan jamil ya khayra imam bima nawaytu fika sayan zatama bashakan jamil